ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani r-rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati ash-shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. bokki jullit di ñu déglu bokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci jotaay yi di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey nu fas yéene ànd ak yéen ci bindub juróom benneel bi ci bindi Minanul Baaqil Qadiim war a dara ci gëstu bi sëriñ bi def ci fànnu tasawuf. mu wax ni xam-xamu tasawuf ab xaaj la ci ñaari xaaj yi xam-xami sharia. mu wuute ak xam-xami atte yu feeñ yi ci jaamu yàlla yi ak jëflante yi atte yi laab julli ak atte yi jëflante yi lu mel ni azaka ak jënd ak jaay ak denc ak miraas ak yu ni demee. tasawuf kon mooy beneen xaaj bi nga xam ni lijjanti wut ci yooyu loolu xam-xamu fiq lañ koy wooye. mu ne tasawuf ne day xam-xam bu sosu ginnaaw bu ñu liste dajale xam-xami diini islaam yi. mu wax ne xam-xamu diini benn rek la woon ci jamono yonente bi ak saxaabaam muy tawxiid ak xam anam bi ngay jaar bu mën a jaamu yàlla topp yàlla yonente bi ak xam naka la ñuy taxawee ci war-wari tawxiid lan mooy war-wari tawxiid li war ci tawxiid taqwa ak tawxiid mooy sax dàkk ci jaamu yàlla ak sellal jaamu góog yi ak dëddu àdduna ak sàmmonte jihaad ci sa bakkanu bopp ak sa alali bopp ci yoonu yàlla. mu ne yooyu lañ laa tuddee fiq ci diine muy tawxiid ak xam anam bi ngay jaar ci topp yàlla yonente bi ak xam yi war ci tawxiid ak taxaw ci nag. kon kii gënoon léegi fiq ci saxaaba yi mooy ki ci ëppoon ak jaamu yàlla gën caa bari lu muy nattale àtte yàlla yi gën caa mën a taxaw ci mbir mu mën a doon ba muy xam la ca yàlla àtte kooku jamono bu ne mooy ki ci gën a léegi fiq ñoom kooku li daan tudde fiq yi. ka ci gën a yaatu ak kilifteef it mooy ki ci gën a gaaw a dellu ci dëgg saa bu dëgg feeñ ka gën a tabe ci ñoom it ka ci gën a womal ci ñoom it mooy ki gën a tabe ci joxe alalam ci yoon yàlla ka ca ëpp xéwalit gën caa bari ay xéwalit mooy ka ci gën a néew lu muy toggoo ay coono ci sàkku ci topp ay bànneex ci bànneex adduna yi jikko yëpp la noonu ci daan doxee loolu lañ daan tudde fiq jamono boobu. bi futuhaat islaami yi bare nag moomee di islaam yi yaatu saxaaba yi tasaaroo ba noppi sore yi dugg ci islaam te bokk ci bari yàq gi bari yàqkat yi bari bi mu demee noonu la kuréel ba ñu jóg ci ni mën a taxal rek ci wàllu diine. am ñi ci féetewoo nettali hadis ak wéral fi mu jaar ba ak yonente bi ñi ca des féetewoo génnee attey fiq yi nekk ci biir hadis boobu ak alquran loolu mooy kuréelu ñaar bi ñu tantu ay fuqaaw. kuréelu ñetteel bi nag beru ñoom ngir jaamu yàlla ak contrôler seen diggante seen borom ak xisaab seen bakkan ci bépp gestu bu mu gestu jëm ci loolu yàlla ngir rawalee ko seen diine. bi ñu demee nag ba dajale xam-xam yi ci ñaareelu siècle ci état islamique
bi ñu leen tadwiine ak ñenn nag ci borom xam-xam yi bind ci lu dagan ak lu araam ak lu ñu demee ñu di leen wooye ay fuqaha ginnaaw bu fiq matalee ñaari wet yëpp ginnaaw boo xamante ni fiq doo nga fi nekkoon nga xam ni tawxiid ak tasawuf ak génnee àtte yi la ci dagan la ci araam jëflante ak yi ci aju yëpp benn xam-xam la ñu koy tawxiid biñ demee ba dajale xam-xam yi nag ci bind ci fàtte wet gee li ñuy wooye ay fuqaha beneen kuréel bi ci des bind ñoom ci nit ni muy réglé bakkanam ak ni muy fugloonte ak boroomam ak ni muy dëddoo àdduna ak ni muy roye yonente bi sam ci axwaal yi ci xaal ak nag settantal sàmmonte gën ko wóor gën ko tadqiq ñuy sàmmonte sosio yi ci aju ak jihaad ak sa bakkan yi ci aju ñu bind ci fànn boobu nag la ñuy wooye as-suufiya seen xam-xam ñu di ko tuddee xam-xamu tasawuf fan la baatu tasawuf bàyyi ko mu ni baatu fiq moom leer ndax sax na ci alquran sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon amul ay werante alquran wax na ci wax na benn sunu borom wax na ci alquran ni fa lawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddin yonent bi wax ci xadis bu wér ni képp ku yàlla bëggal aw yiw dana ko may ak dégg ci diine man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin kon loolu leer na baatu fiq leer na fu mu jóge ci alquran leer na fu mu jóge ci fiq waaye nag baatu tasawuf fan la bàyyi ko li mu amul ci biir alquran moom baat boobu gisuñ ko ci xadis yonente bi moo waral wala ba bëriwu ci moo waral waxi borom xam-xam yu bari ci lool ci fan la bàyyi ko mu la sëriñ bi wax ne summa ishtiqaaqu kalimati tasawufi muxtalafun fihi bi aqwalin tafi fa qiila suffatun wa qiila safu wa qiila suufun qiila safun faqfu waaye nag li ñu gën a sukkandiku ci wax yi daal mooy ne ci suuf la bàyyi ko suuf mooy ngëndal ngir dañu féetewoon di ko sol ngir dëddu àddina ak ñaata seen dund ci njëlbeen seen mbir lim tey ñu wax ni ka ñuy wax Abu Hashim al-Kufi yu moom lañ jëkk a tuddee ab suuf yi ngir daan sol ngëndal boobu kon li ñu wax rek mooy xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf ñaari xaaj lañu waaye ñu bokk benn cosaan bu ñu bàyyi ko kon fiq ak tasawuf te mooy sharia ak xaqiqa bi ñu wax di ko defee xam-xamu zaahir ak baatin dara xaajalewu leen lu weesu suufi yi dañoo gën a yokk seenug góorgóorlu ak luñutu ci jikkoo ak wóorlu ay xaal wóorlu mbir yi pour dund ko ba yëg ko ak xisaab seen bakkan ak contrôlante ak seen boroom ak seen it yëpp ñu dajale ko ci yàlla bañ ko tasaare bañ a soxlawoo dara seen diggante ak nit ñi mbaa ñuy seetante mbiri doom mbiri mbindeef yi lépp nag fañ ko teg mooy jëfe rek li suñu boroom wax ci alxuraan ni qu anfusakum wa ahlikum naaran mooy jiitalal sa bopp teg ci sa njaboot jiital boobu ñu jiital sa bopp ak benn aaya bi dénkaane wax ne alaykum anfusakum ñaar yi daal moo gën a doon seen teslaay ci ñu ni kat nit ki boppam la war a jëkk lijjanti ba mu lijjanti ko ba nag mu doog a jàll seen am benn xadis yonte bi wax ni min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani bokk na ci rafetu islaamu nit ki nag lépp lu ko jëlee amul njëriñ mu bàyyi te ku ne xam ne dajale ñaari melo yooyu mu mat sëkk doon faqih bu mat sëkk doon suufi bu mat sëkk la war ca ahkaamu fiq yëpp nga di ko lijjanti la war ca contrôler sa diggante ak sa boroom
ak xisaab sa bakkan ak xeeti jaamu yàlla yu tar yëpp nga mën ko loolu néew na mu jàpp ni kenn di ko attan ku dul ab yonent mbaa nga nekk siddiq mbaa nga doon wali wu yàlla may kattan ak xikma doo mën a dajale ñaari melo yi mu mat sëkk ñu mat sëkk loolu saa bu ñu ko gisee ci nit rek kooku mooy ki doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alwaarisul kaamil li nabi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag su borom mu séddale cër yi ñii mu sédd leen fiq ñii mu sédd leen tasawuf ñee mu sédd leen lu ñu tu àtte yi di ko joxe ñee mu sédd leen ñu xam ko di ko jëfe ba ku leen cëroy kuy jàng ci ñoom da ngay jàng ci ñoom jëf lañuy jàng ci ñoom al tasawuf mun na ginnaaw sa borom daa séddale cër yi ku ne mu séddale dara ku ne yaa gën a xam sa bopp yaa gën a xam fa nga gën a war a mën a féete yaa gën a xam sa bopp yaa gën a xam nit ñi la nga mën ak la nga mënut loolu nag boo amee ñi féete fii ñi féete fee li gën mooy rafet njort dafa war ci ab jullit kenn mu war sa jóg di leen kaar ci lu nga am tegtalu sharia boo xam ne xat an yut di laal day doon nga xam ne xilaaf du ci am tawil du ci am boo amee daal dali sharia bu wér ci ne lii du dëgg mu doon xat an yut di laal kenn nattalu ko amul tawil amul xilaaf kon sañ ngaa droit lu dëgg lu ne sañ ngeen du dëgg waaye bu demee noonu bu ne rek la nga gis sa xamoo ko la ci gën mooy nga maandu ci loolu dafa bari ci tasawuf fiq nag bu anta tasawuf bu wéree it matut tasawuf bu anta fiq bu wéree it matut faw dañuy motalante ñoom ñaar benn du ci mat ci lu dul muy jàppalante ak ba ca des waaye li ëpp ci nit ñi nag dañuy yenu benn bi ba ca des ñu bàyyi ko fa ñii ay fuqaaw lañ yam ci ñee doon ay soofi yam ca te dañu war a xam-xam loolu mooy li ëpp ci nit ñi waaye li ki gën a mat ci fuqaaw yi daal mooy faqih bi nekk ab soofi yu faqih bi jàng fiq ba dégg ko jëfe ko ba yëg ko kooku moo gën a mat ci fuqaaw yi waaye soofi bi gën a mat ci soofi yi it mooy soofi bi nga xamante ne suuf na ak tasawuf waaye nag di lu ñutu lu mu mën a doon mu lu ñutu ca fiq ba mu xam mu am ca aw déggin wu leer wu ko dégtal bu ci ay dalil yu ay adila yu leer leer mooy loolu sëriñ bi ñu wax Zaruq wax ci ci téere bi ñu xawaayidu tasawuf wax na ni soofi fuqaaw yi moo gën a mat faqiihub soofi yi te moo gën a mucc ndax neen soofi fuqaaw yi dafa wóor lu tasawuf ci xaal ak jëf ak dund ko ak zawq ak mos ko wóote na nag ak boroom xam-xamu fiqub soofi bi faqiihu soofi yi ndax faqiihu soofi bi mooy ki nga xamante ne moom am na tamakkun ci xam-xamam ak xaalam te ku ne xam ne lu mënta nekk am tamakkun ci xam-xam ak xaal ci loolu fiq bu wér bu jiitu woon bu noppi ak mos dund ko bu wóor li tax faqiihu soofiya bala moo mën a nekk day fekk mu amoon fiq bu wóor am dund ko it dund ko wóor dund diine bu wóor ba yëg kon mënta ñàkk nit ki boole fiq ak dund ko ak tasawuf mooy xam ak jëf benn mënu cee wér nag ci loolu ba des di ñëw xam-xam boobu yi bu wéree te jëfoo du dara jëf ji lu mu bari bari te xamu du dara mi ngi mel ni xam-xamu médecine xam gi képp ci loolu nga di ko jëf du it waaye jëf ko ca xamoo ko it nag xel daju ko fiq nag dafa matale dafa généralisé ñëpp ko bokk ndax fiq di mu jublu mooy taxawal diine
ak feeñal baatu diine ak yëkkati sóoralu diine ba ñëpp di ko seen tasawuf xaas la ndax ab jëflante la ci diggante nit ki ak borom moo tax faqih bi mën naa fekk suufi mu di ko leen kaar ni ko dig du dëgg ngir dafa généraliser ay mbiram waaye nag suufi bi sañu ko ngir lim gàttal mbiram diggante ma borom képp suñ te fekk faqih mu di ko leen kaar moo tax mu ne yow bi daal di gën a li ñu gën di gis te moom war naa mën a nekk it nag mooy faqih bi di leen kaar suufi bi muy suufi bi moom xawta am droit ci leen kaar faqih bi tey li warit mooy nit ki mën naa jóge ci tasawuf dellu ci fiq ngir tasawuf du mën a wér te fiq amut kon nit mën naa jóge ci tasawuf dellu ci fiq ndax tasawuf mënta wér te fiq amut waaye nag dëgg na mukk nit ki di jóge ci fiq di dem ci tasawuf te yóbbaaliwul fiq ba fokk muy bàyyi ko dëgg la tasawuf moo gën a kawe martaba waaye nag fiq nag moo ëpp ak mucc te moo gën a yaatu ay njëriñ ndax lii dafa généralisé ñëpp bokk ko lii nag mooy nit ku beru rek di seet diggante ba borom wécc moo tax ñu daan wax ni na nga nekk ab faqih bu doon soofi yu na nga nekk faqih doog a doon soofi bul nekk ab soofi yu bu doog a doon fiq faqih doog a dem di lijjanti ci fiq nga lijjanti fiq ba mu leer nga teg ci tasawuf waaye bul jiital tasawuf nag li ci fiq la gi ci doon bu loolu leer rek sax na kon ni tasawuf fondation tasawuf mooy wéral tawxiid wéetal yàlla ak xisaab sa bakkan ak contrôler sa xol ak wan gannaaw adduna définitive ak dogu jëm ci yàlla dajale sa itte yépp ci yàlla ak waajal yërmandeem ànd ak di xaar wuññi ko njàqareem te loolu lépp nag defoo ko lu dul ngir sàkku ngërëmul yàlla ak moytu meram suñu borom wax jàpp wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib yàlla wax jàpp ne képp ko ragal yàlla di dana defal maxraj mooy ab génnukaay loo dugg mën caa génn dana la wërsëgal it foog foogawutul am benn ay alxuraan boo xam ne in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana saa bu ngeen ragalee yàlla dana defal ak leer bu ngeen di mën a xaajale dëgg ak lu dul dëgg mun ñoom waa tasawuf nag bi ñu taxawee ci melo woowu muy ragal yàlla googu suñu borom defal leen ab génnuwaay ci lëndëm yi réer ak toroxtaane mooy yàlla toroxte mooy yàlla defal leen it ak teqale furqaan boo xam ne ci la ñuy gindikoo jëm ci ëtti maarif xam yàlla yi yàlla defal leen ak cofeelam gëm daaloon ku topp ak yonentam sallallahu alayhi wasallam yàlla nekk seen nopp bi ñuy déggee nekk seen gis bët yi ñuy gisee nekk seen loxo yi ñuy doxe yi ñuy jàppe nekk seen tànk yi ñuy doxe nekkat leen ci seenu teewaay ak seenu fàddu ngir dëggale ko wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadisul qudsi yi muy xadis yi muy nekk li jële ko ci borom wax ni suñu borom wax ci xadisul qudsi boo ne wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawaafili xata uhibbahu xadis mi ngi tàmbalee ci man haada lii waliyan faqad aadantuhu bil harb képp ku ma noonul sama waliyu déclaré naa la guerre wa ma taqarraba ilayya abdi bi cheyin ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi sama jaam nag du ma jaamu lu ma gënal li ma su farataa ci moom waaye wala yasalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili xata uhibbahu sama jaam dañ dama sàkkoo jege ni ci nawaafil ba ma bëgg ko fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'azani la u'izannahu xadis boobu li wax mooy ab jaam du dañ di ma jaamu di ma sàkkoo jege ni ci ay nawaafil
ba ma bëgg ko su ma ko bëggee nag maa di nopp bi muy déggee di bëtam bi muy gisee di loxoom bi muy jàppee di tànkam yi muy doxee lu mu ma laaj ma jox ko lu musul ci ma musal ko ci ma musal ko ci kon ñoom dañoo taxawee melo woowu ba xadis boobu dëggu ci ñoom muy cofeel yàlla boobu ko ci melo woowu mooy ragal yàlla boobu suñu borom wax day mujj am ay axwaal ay xaal mujj it am ay yëg-yëg yoo xamante ni daf koo mos daf ko dund yëg yooyu nag mooy doon résultat jihaad googu mu doon jihaad ak bakkanam di doon meññetum tàggatugum doogu googu mu doon tàggat bakkanam xaal yooyu mu wax nag ak yëg-yëg yooyu nag ku duggul foofu fi mu dugg doo ko mën du la mën a xañ xaj bi du la mën a xañ mukk ci àdduna ku ko mosut it doo ko mën taxat ko xam lu saf loolu daal mooy li wér ñu am nag seeni teggini bopp ak seeni istilaaxaat mooy seeni waxin yoo xamante ne ñoom la concerné muy ay baat yu ñuy jël la di ci leerale xaal yi ñuy yëg ci yoonu riyaada yoon wi ñu doon jaar ki pour tàggatu xaal yeneen ciy gaar ñu wutal ko ay tur jàngale it ni nit di yéegee ci maqaama jóge ci maqaam ji ci meneen toftalee ko noo xam ni ku dul ñoom sa yoon nekku ci ñoom ñoo ko rëdd ñoo ko yëg ndax ci yëgati ko waaw toftale boobu ci yëg-yëg lay bàyyi ko te yëg-yëg nag kenn du ci laaj kenn dalil kenn du ni nit lii nga yëg lu ci sa dalil lem gii nga wax ni moom la mooy sax suukar luy sa dalil mbaa orange bi nga macc ba luy sa dalil ci ni dafa neex lay dalil mooy da nga ko mos kon kenn du ci laaj kenn dalil nañ cee doxee daal mooy ku bëgg xam lam saf da nga koy macc te mooy soobu kon nag képp ku xamut lañ xam lay sa waru gar si diggante ak ñoom mooy nga wammatu roy ak romb jooju ñuy wax ci tarixa mooy daal mooy li war si diggante ak ñi nga xamante ne soobu nañ ci ngirum tasawuf moomu lal sharia bu leer te ci xaqiiqa bu dëggu dund ko ba am ci ay yëg-yëg lañ ci yëgi daal boo ko xamut te musoo la gën mooy nga maandu ci ñoom ñooñu nag mosuñoo dañ boroom xam-xam yi mosuñoo dañ di wéral loolu yi ñu nekk muy seen yoon ngir gu ngir ci ay tegtal ak feeñuk meññetum xeex boobu ñu xeex seen bakkan day feeñ meññetum day feeñ ci seen jikko feeñ ci seen dundu xol ci bëgguñu bëgg yàlla feeñ ci seenug wakkiirlu ci yàlla feeñ ci seenug aajowoo jëm ci yàlla feeñ ci seenug sàmmonte feeñ ci seenug dëddu àdduna ak nag li leen suñu borom terale ci ay xawaariqul aadaat ci seen jëmmi bopp muy ak mat sëkk boo xam ne néew na nga fi nit terale leen ko it ci ay xawaariq muy tàggat adduna bi ñu topp leen loolu gis nañ ci loo xam ni jàng ci téere yi loo xam ni kenn du ko weddi ku dul ku dëgër bopp kon yàlla na suñu borom jariñ ci ñoom te boole ñu ci seen biir mbooloo mu ndax ñooy mbooloo mi nga xam ni kat ulaa'ika al qawmu rek laa yashqaa jaliisuhum ñooy mbooloo mi nga xamante ni kenn du jëkk waaye ñoom di taxee di kon loolu mooy darsu juróom benneel bi ci mabxas fii fànni tasawuf ëllëg incha allah danañ andi li ci sës mu doon beneen leçon ba ci tàmbali dundub sëriñ bi ñuy ñaan suñu borom def na ak dégg defal na ak topp defal na ak jëriñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci cloche bi